auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi gannaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli si yonante bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dikkaat nañ di leen fàttaliwaat naafila guddig weeru koor gi ngeen si ànd ak seen mbokkum taalibe ndongoli Haaruna Nduur Jaalibatul Maraaxib xadiisu tey bi dañoo jëlee si sayyidatna Aïcha radiyallahu anha mu wax ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu fi l asri al awaaxir ma la yajtahidu fi gayrihi sayyidatna Aïcha radiyallahu anha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan farloo si fukki fan yi nga xam ne moo mujj si weeru koor gi daanu koon farloo si yeneen yi kon mbokk yi fukki fan yi nga xam ne moo mujj si koor gi lu mat a bàyyi xel la lu mat a farlu la waaye tam lu mat a jox yitt la kon tey la guddi ñaar fukkeel ak juróom ku ci julli juróom-ñetti rakaa bu si nekk faatiha benn yoon ak qul huwa allahu ahad ñeenti yoon bala moo jóg fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bakkaaram yépp te yàlla du ko mbugal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh